dama juum ci audio bu moo tax ba dindi ko dama wax ne alxuruju ani taa laa bëgg a wax ak alxuruju alal xaakimi xuruju ani taa ak alxuruju alal xaakimi buy am daa war a findiwu ci lu yun sax wax ne innama taaxatu alal maaruf wala bil maaruf ak taaxatu bil maaruf mooy buñ ñee dañoo war a topp diw nañ ko topp ci njekk léegi da fekkee am waa réew dañoo tënk seeni loi teg ko daan ne nii ak nii la ñuy jaayante nii ak nii la ñuy jëndantee loi yañ teg nag du yàqal lislaam ab wooteem maanaam du wuuteeg benn texte du loo xam ne dafa daganal lu lislaam araamal wala mu araamal lu lislaam daganal wala mu xatal lu lislaam yaatal wala mu yaatal lu lislaam xatal atte bu dul lool rek waa réew tënk ko teg ko ngir seen masaalixi bopp seen intérêt bopp ñu réew ma boobaa képp ku ne tam da caa war a tënku na almuslimuna inda shurutihim almuslimuna inda shurutihim kon bu fekkee tey dañoo xas jaayanteeg ñenn jaayanteeg mooy tànn ne ñii lañ tànn kan ñoo ne ci bopp ñooñu lu ñu xas ba teg muy ay loi yoo xam ne daa war a wéy dañ leen caa war di topp li fekk muy loi ba topp leen ci ak mooy yàlla la booba am te si leen ci topp ndax day dugg ci buntub laa taaxata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliqi wala topp ga doon ngaañ loo xam ne lu fës la mais yàlla santaane ko te mooy li ñu waxoon koo xam ne innama taaxatu bil ma'ruf innama taaxatu bil ma'ruf waaye bu fekkee te am réew kay dañoo boole nosoo daan ne nangam sangam lañ def nangam joojee gis ne buñ ca tënkoo mooy interview ma ku ko bëgg a génn xët charte ahadis yi dikk di tëkku ñaar ñii alxuruju an taaxatil imam ñàkk a topp kilifa ak alxuruju alal xaakimi génn attaqué kilifa dal ci kawam xadis yëpp day waraabal ci sa kaw day waraabal ci kaw kon bu fekkee am réew ci ni ñu ko laajee nga ne bu fekkee dañoo teg paquet sa 1000 francs yow mi koy jaay 1100 francs di foofu yoon da ngaa jàdd yoon wala taala alam bi sawaab